ñi ngi sant yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu xamal ci alquranul karim ni benn jëmm la njëkk a bind muy maam Aadama jëmm boobu ci la bindaat benn jëmm muy maam Hawa mu boole leen ñoom ñaar ñuy sëy ñu nekk ñaari borom kër bu góor ak borom kër bu jigéen yàlla subhanahu wa taala ni nag du nit rek la bind ñu nekk góor ak jigéen waaye du bind rek ko def góor ak jigéen waaye ci biir góor ak jigéen bu doomu aadama ci la def benn sart ni nag jëkkër ji mel na ak jabar ji yoo xam ne ñu koy xaar ci moom waaye jabar ji mel na ak jëkkër ji yu ñuy xaar ci moom yooyu xeetu ñaari ak lañ fas yéene waxtaane tey yàlla subhanahu wa taala mi ngi wane ni ak bi njëkk jëkkër yoreel ko jabaram mooy can dafa nekk ak boo xam ni faw ko góor ki joxe ko sëy di doog a mën a am sëy mënul wér su fekkee nga xam ne can amut can nag yàlla subhanahu wa taala daf ko def pour féexal ci xolu ndaw si ndax ku góor ki wane ci mbëggeelam yàlla subhanahu wa taala wax ci alquran ni wa aatu nisaa sadaqaatuhunna nihla balaa ngeen a ànd ak soxna yi muy seen ay soxna il faut ngeen joxe lu tudd can ñaareelu àq bi nga xamee ni faw góor ci joxe ko ndax kooku dafa fekk jëkk àq la boo xam ni jabar ci moo ko moom mooy faw mu utal ko fu mu dëkk utal ko lu mu sol utal ko lu mu dunde dund gi ku góor ki lañ ko teg walla colom ku góor ki lañ ko teg walla dëkkuwaay ku góor ki lañ ko teg mu nekk acte boo xam ne jabar jee ko moom mu tegu jëkkër ji far fas daf koy utal lu tolloog nag comme li ñuy jox ay kema yàlla subhanahu wa taala moom lay wax ci alquran wa alal mawlud lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf ki nga xam ne moom lañ jural doom ji te mooy baay ji lii wërsëgu yaay jeeg doom yi yàlla subhanahu wa taala nee na moom laa ko teg na seet nu mu gën a rafete mu matal ko kon ku góor ki lañu wax ni par force moom mooy yor dund ndaw si ak colam ak dëkkuwaay ñetteelu ak bi nga xamee ni islaam yàlla subhanahu wa taala daf ni mu ngi tegu ci ndoddu góor mooy mu fexe ba li muy ànd ak moom rafet na ànd ak moom ci njekk bañu ànd ak moom ci njaam bañ ko xoole ni suma jabar la rek mel ni suma jaam la walla lu ma neex teg ko lu ma neex wax ko kooku islaam daf koy bañ njekk dafa bokk ci àq yi nga xam ni soxna moo ko moom ñeenteelu àq bi nga xamee ni ku góor ki daf ko war a jox ndaw si mooy aar ko ci lépp loo xam ne lu ñaaw la lépp loo xam ne lu ko war a gaañ la ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi kenn ku nekk sàmm la kenn ku nekk li mu sàmm nañ ko laaj ni mu doon sàmmee soxnaam ak ni mu doon sàmmee njabootam juróomi lu àq bi mooy góor gi moo am àqu jàngal ndaw si su fekkee si ci këram lépp loo xam ne
liggéey la say farata ak la say naafila yëpp islam mi ngi ko teg jëkkër ji loolu tax Sénégal lu bëri dañuy wax naan ñu nga koy jox nga mottali diine su ko defee yàlla subhanahu wa taala moom lay wax wa'mur ahlaka bis salaati wastabir alayha mu ni li aji ci wàllu julli loo ci mun na nga ko taxaw ci sa wàllu njaboot sa jabar ak say doom ñu def ko ci anam bi mu gënee te yomb na nga muñ ndax yaa ngi koy jàngal ba noppi dinañ ci suivre juróom-benn la àq bi mooy bañ a lor ndaw si ci yaramam bañ ko lor ci alal waaye dañ la ko jox pour mu am ci yow teraanga am ci yow maanaam sag ak sutura loolu la yàlla subhanahu wa taala di junj ni wala tudaaruhunna bu leen lor jëkkër amul lor amul droit di lor soxnaam ak lu mu ko mere mere ak lu mën a demee juróom-ñaari àq bi nga xamee ni moom moo tegu ci ndoddu jëkkër moo war koo jox jabaram te moo mujj ci àq yi nga xam ne moom la islam indi mooy màndu su amee ñaari soxna mu fexe ba lu mu xottil kii xottil ku ca des lu mu jëndal kii jëndal ko ku ca des suy séddale mu màndu ci yàlla subhanahu wa taala moo tax mu ne jar na sax am ci benn jabar su fekkee naroo màndu fen xiftum alla ta'dilu fa waahida yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni képp koo xam ne am na ñaari soxna nanguwul maandu seen diggante su yemal xëyamee su dekkee day paralysé benn côté lay doxe di daanu wala muy dox di jeng kon loolu mooy njël bennu ak yi nga xamee ni ku jigéen kooku moom mu tegu ci ku góor ki ak yi nga xam ne ku góor kooku moom nag nga xam ne jigéen ji nañ ko sàkku ci moom itam juróom-ñaar bi ci njëkk mooy alqawaamatu mooy superviseur léegi superviseur bi jëkkër ji la moom moo war a superviser njaboot bi maanaam moo leen war a saytu moom moo war a taxawu kër gi di indi di régler di joxe waaye teg ko ci yërmande ak cofeel gañ di ànd ak ñoom ci noteel ak ci toroxal di ko ñaareel jabar ji islam dafa ñaan pour muy topp jëkkëram di sàkku ngërmande wala fi ñu koy junj naan liggéeyu ndey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen ju mun a doon su faatoo ba ñu xool gis ni li ko yàlla waxoon def na ko yàlla kontaan ci moom ñu xool diggante ak jëkkëram gis ni jëkkëram kontaan na ci moom yàlla subhanahu wa taala nee na ndaw soos kenn mënu koy mujj àjjana ñetteelu àq bi nga xamee ni ñu koy xaar góor gee ko moom moo la jóge ci jigéen ji mooy taaru yëre yi muy sense woo ak parfum bi muy tuuroo woo mu emale ko ci jëkkëram mu nekk lu jafe ndax safaan dinañ fi faral di gis jigéen ñi balaa ñëw sol bu yéeme dañuy war a génn su ñëwee ci seen kanamu jëkkër sol fa sol bu yem suñu nekk ci seen wetu jëkkër seen ñoom ci li ñuy xeeñ waaye suñu naree génn parfum bu nekk ñu ko diwoo islam moom seen contraire la demandé dafa bëgg sooy génn bul melokaan boo xam ne da ngay fitnaal doomu aadama ci kër gi mais fitna boobu na nga fexe ba defee ko ci kër gi fitnaal sa jëkkër waaye xet gi nga nar a génn ci mbedd mi na nga ko defal sa jëkkër kooku àq la boo xam ne jëkkër jee ko moom pour li nga xam ne taar bi moom koy xoolal boppam waaye xet bu neex bi mu koy xeeñtul boppam ñeenteelu àq bi nga xamee ni ñu ngi ko sant jigéen ji ci mu jox ko jëkkëram
mu bañ a génn lu dul ci ndigalam ndax yàlla subhanahu wa taala nee na jigéen ñi du ñuy génn seen kër yi di taxawaalu waaye nañu toog ci seen kër jëkkër yi waqarna fi buyutikunna fi buyutihinna wala tabarajna tabarrujal jaahiliyatil uulaa mu ne ñi leen jiitu woon dañ daan taxawal rek ci mbedd mi waaye jigéenu islam yi bu ñuy taxawal nañ toog ci seen biir kër yi. juróomeelu àq bi nga xamee ni jigéen ji moo ko war a defal jëkkëram mooy mu bañ a jox ndigal kenn pour mu dugg ci néegam du dul ni jëkkëram ci cee kontaan ba noppi jox ci ndigal ci lay doog a am sañ-sañu entrée doomu aadama ci biir këram. su fekkee defu ko nag mi ngi def bàkkaar su ko defee daganul ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na daganul ci jigéen mu oor fekk tàgguwul jëkkëram ci ooru gàtt nga woo su ko jëkkëram dogloo dafa war a dog waaye warul entre kenn ci néegam te fekk jëkkëram dox ci ndigal ñu ko moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni laa yaxillu lil mar'ati an tasuuma wa zawjuha shaahid illa bi iznihi wala ta'zan fi baytihi illa bi iznihi. di ko juróom-benneel ci àq bi nga xamee ni jigéen moo ko war a jox jëkkëram mooy lépp loo xam ni alalam la ak dundam dara bañ ca manqué bu mu tibb di maye bu mu tibb di saraxe waaye na ko gàddeel alalam kooku àq la boo xam ne di koy laaj te loolu yàlla subhanahu wa taala moom la jund ci alquran ni fasaalihaat qaanitaatun haafizaatun lil ghayb jigéen ñi yiw yu baax yi mooy ñi nga xamee ne dañuy jaamu yàlla waaye lépp lu seen jëkkër yor dañ koy garder bu baax a baax a baax su fekkee ñoom jël nañ di ko juróom-ñaareel te moo mujj ci àq yi nga xamee ni jigéen war na ko moo ko yoreel jëkkëram mooy mu suturaal ko garder suturaam ndax yàlla subhanahu wa taala nee na ni góor di suturaalee war a suturaale jabaram noonu la jabaram war a suturaale jëkkëram ba du ko weer du ko ñàkk du fexe ba du uñu turam kooku yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy wax ci alquran hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna nee na ñoom ñaar jabaram dañu ay melaan kenn ko nekk yiir sa morom ba kenn du la xamal lu ñaaw te fee lii mooy li nga xam ne moom lañ nar a fa ba tey incha allah ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu faral na suñu bàkkaar macha allah juróomi nekk suñuy soxna te teg nañ ci yoon ba kër yi ñu teg ko ci islam dañ ko teg ci bànneex asalaamaaleykum wa rahmatulah